ay ca gaay mi ngi noonu tey nag damaa bëgg ñu waxtaan ci maam Abdou Aziz Dabakh Malick sunu sëriñ Saybatal Hamdi borom 40 ans 6 mois 0 faute nee naa la 100 taas ni ratir Seelaaj Abdou Aziz Dabakh Malick nee naa la sama waa ji dañ koo bëgg ndeysaan tey sunu maam ana ñu ko bëgg fa baaxin ya sayyidi wa malazana man kana qatima asrihi wal mam Abdul Aziz ajaban bibid ati malikin wa imanina ni'mal fata man xaaza kulla faqaari Saybatal Hamdi malaazun naasi fii diinin wa dunya bazulun dunan mani bin nawali allah Abdou Aziz Dabakh Malick bàyyu Serigne Baye Abdou ma nekk ca daara ja nee naa la mooy ki nga xamante ni moo daa xëy ci soxlay jaam yi pour mu faju ba fàtte ni moom sax dafa am ay soxla wallahi moo baaxoon allah Abdou Aziz Dabakh Malick nee naa la mission jàmm yàlla moo ko tegoon si ay ndag ay mbëggam fii ci réew mi moom allah Abdou Aziz Dabakh Malick moo tax instant bi réew mi heure bu ñu demee ba jàmm sori leen lekk xelu dem ci kenn kurul doom yaay Sofiata ñang jooju maam El Hadj Abdou Aziz Dabakh Malick yal na yàlla fayal ñu ko Saybatal Hamdi borom 40 ans 6 mois 0 faute borom sayyidil mursalina hadil baraya ridallahi walidi zahra borom akrim bihi min sayyidin xamuli